kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo bo Serigne Modou ñu ngi tàggee Serigne Modou Mokhtar Mbacké moom suñu Cheikh Awa Balla Mbacké balay sa moom maam Thierno Birahim Ndamal Daarul Muxti moo génn àddina waa ndeysaan di woon ku baax ku am taxawaay sëñ Modou ñu baax ñaa ngi dem de waaw mooy li mu doon wax léegi rek xoolal fi ñu doon waxee rek pare guñu lii amaat sëñ Modou Maxtaar sëñ Maxtaar ku dëgg woon ku ñeme woon dëgg ku baaxoon koo xam ne daf daan wone fi mu féete te du ci bañ dara bëggoon sëñ Tuubaa bëggoon Cerno lool tamit ku laabir ku baax man dem naa ba ca dëkkam ba Tuubaa Ruuf ak yeneen dëkk yi waaw sama xarit la kon moom sëñ Koso Asalo sëñ Koso Gànnaar muy wël kon maa ngi koy jaale sama benn xarit bu ñu wax sëñ Xaadim Guèye Médina ri ci marché ci leen moo doonoon sëriñam taalibeem la woon kon ku baax a ngi nii dem na kon lii rek addu wane na ne nun fi sunu benn tànk bi mi ngi àddina mais benn bi mi ngi àlaxira kon nit ñi nañu góorgóorlu war rafetal ndax nag lii ku mu yéemul ci dem gi tegaloo gis nga ñi nga doon wax ci sëñ Basiru Tiib geneen kilifa ñëw wàccaat kon nañu fexe ba góorgóorlu ba rafetal xol yi aaroon yal na ko yàlla xaare àjjana yal na ko sëñ Tuubaa ak Cerno teer waaw moom sëñ Cheikh Awa Balla kon mi ngoog sëñ Modou nag balaa ñuy dugg di ko jaaree sëñ Maam Cerno waaw sëñ ku baax a baax nit ku dëggu sëñ Maam Cerno nit ñi dañ ko war di déglu di ko teg semaine bu ne nañu teg sëñ Maam Cerno ay waxam waaw moom sëñ Maam Cerno moom Cheikh Awa Balla sëñ Ahmad di ko daale sëñ Ahmad Ba Mbay sama xarit la senevision.com wóor la ñuy tëggoo senevision.com kumpa tàggoo nag yéen